sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay soxna si. tur bi naka la. tur bi Ibou Guèye la. Ibou Guèye lan nga chauffeur nga wala chauffeur nga. waaw chauffeur laa si 37 bi waaw. d'accord gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xamante ni moo dal ci seen kaw ci seen chauffeur boobu nga xamante ni moom la ñu daal di faat yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci moom. waaw affaire bi moom ñëpp xam nañ nu mu demee métti na trop ba si kanamu yàlla métti na ba fu métti yem quoi franchement métti moom fu métti moom fii la mun a yem quoi parce que koo xamante ni liggéey rek la xam nga daw rek ba sonn ngir njabootam xam nga ñëw rey ko si ay ci lu ñàkk fayda xam nga loolu moom ku ne méttiwul moom xam nga daa fekk rek dundoo ko waaw mais ñun ñu nekkandoo woon ak moom fii kaf reetaan ñun xam nañ ne tey manqué nañu bu baax xamuluñ ko nag lu dul liggéey du xale yooyu kon. xayma ay atam ci ñaata la borom xool si. war naa am ay 50 ans wala ay 47 ans yooyu ah waaw kon kooku responsable la liggéeykat la xam nga ànd ak liggéey bay wàcc ànd ak receveur jigéen jaar ci VDN 3 bi ñëpp xam nañ VDN 3 bi nu mel Malika Place bi nu mel ñëpp xam nañ VDN foofu nu mel waaw mu taxaw xam nga di tuur ndox xam nga waaw ñu ñëw fekk ci otom agressé receveur am xam nga góor moom mënul taxaw lu dul défendre xam nga bañkat rek la nag bañ rek moo ko yóbbu si lii mais mënoon na daw wala mu waaw xool leneen waaw mais li yëpp daal lu war a am la rek tamit dañ koy sant yàlla mais dinañu jàngalaat ñun suñu biir. d'accord bi ñu agressé receveur am moom ba naka la réagir dafa ñëw wax ko mu ñu bàyyi ko wala lan la. waaw parce que ñun moom nuñ ñu ko waxee rek noonu lañ ko mën a expliquer parce que loolu la receveur bi wax. loolu rek lañ mën a wax parce que dékkul ñun ñoo ko fekke mais ki nga xamante ne moom moo ànd ak moom dund ko et puis moom moo wax loolu kon yaakaar naa ne mën nañ sukkandiku ne noonu la demee ok. receveur bi moom ba amul benn gaañu. non ñun moom gisuñu si moom benn gaañu mais kee moom la jam-jam bi metti quoi franchement xam nga ku jam-jam nga jam nit ba mu jógee si ñàkk ba xanam xam nga loolu metti na trop ok. à peu près ban heure la am. ay guddi gi la parce que agression lu si bëri ay guddi lay doon ñun xam ne ñun chauffeur Tata yi ñëpp xam nañ ne dañuy guddee si àll bi dañuy teel a yeewu et puis dañuy guddee wàcc te loolu noonu rek te ñëpp xam nañ insécurité bi nekk si réew mi xam nga dañuy teel a yeewu di guddee wàcc loolu moom ñëpp ñu ko xamee ok. ndax moom chauffeur bi jot na leen a expliquer ndax ñaari nit la woon ñi ko agressé wala kenn la woon. non man xaw ma ñaata nit la moom franchement xaw ma ñaata nit la mais lu ñu mën a wax daal mooy métit moom fii la mun a yem waaw fii la mun a yem munul passé fii parce que dëkk bi gaa métti na xam nga mais nañ di waxaat autorités yi nañ gën a jëlaat seen i matuwaay parce que tamit xam nga nit di liggéey di dawal ngir njabootam xam nga koy rey ndax benn 100 000 francs wala benn 50 000 francs du dëgg du yoon xam nga te xam nga wéeruwul si kenn moom moo doon daw di jàppale njabootam. fii nii ñun ñëpp oto ku oto paan sax da ngay sonn parce que benn instant conditions yi baaxul ñëpp xam nañ ko yàgg nañ toog di koy kaas fépp waaw buñ demee ba tey tool di gën a chaque jour ñuy gën a am ay tolluwaay yu mel nii tamit jot na ñi nga xamante ni si ñoom la ñu wéeru waxuma ko pour yàq der wala wax pour classe kenn quoi mais dama koy wax ngir rek. pour nit ku nekk nit nga xam nga gis nga fii ñu toog yow yaa waxal sa boobu fii dafa xeeñ waaw mooy canal bii nii kenn mënu fi noyyi te ñun fan la ñuy toog feneen fii la ñuy toog ñun insécurité bi daal bëri na mais rawatina ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy dund Tata 5 heures du matin 4 heures la ñuy yeewu bala ñoo wàcc 22 heures 23 heures xam nga ne loolu heure boobu heure de crime la heure boobu dafa guddi te xam nga normalement bu nekkoon cahier de charge bi Tata wàccoon ba tey ñu ngi koy appliqué kon ku xëy 4 heures 2 heures di nga wàcc beneen chauffeur relevé la mais da ngay ban réew ngay xëyee 4 heures du matin wala 5 heures du matin di liggéey ba 22 heures ba 23 heures te tey jii nii buñ gaare woon oto yi léegi ne nañu mitit lu lii nii ku nekk sa transport day ñëw nangu sa caabi oto loolu muy man muy kii muy kee ku fi gaare woon oto bi bu subaa doo xëy
ndax bi mbir mi di am agression bi di am mook receveur bi rek ñoom ñoo si nekkoon ci oto bi. waaw moog receveur bi rek heure wàcc na waaw. moom góor gi fan la dëkk Dakar wala dafa ñëwoon fii ngir daan dooleem. waaw dafa ñëwoon fii pour daan dooleem. waaw mais moom am na ay famille yu nekk fii nii waaw. d'accord naka ngeen yëgee rek tiis bi que ne faat nañ seen naataango boobu nga xam ne moom ngeen doon liggéey. xëy rek loolu lañ si am xëy rek ñu annoncé ñu ko nii xëy nañ ci samedi bi ba sedd dimanche noonu lañ ñu ko annoncé dee na nii noonu lañ si am mais nag di wax gouvernement Sénégal lii mu leeral ko ba mu leer naññi ok mu leeral ko ba mu leer naññi parce que bakkan dafa fort ñaata nit la ñuy rey doo xam verdict bi fan la mujj du mujj fenn lii moom na si gars yi taxaw te yàlla tax ñu leeral ko ba mu leer naññi suñ ko bëggee jàpp dañ leen di jàpp kon nag ñu ngi koy wóolu nañ suñu waaw suñu njiitu réew yi quoi franchement ne di war nañ ko mën a leeral quoi. merci beaucoup ñu ngi la koy jaali bu baax a baax di la masawu aussi ci tiis bi daal ci seen kaw. ok. bon sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar yaa boy. tur bi naka la. Baye Niass la. d'accord Baye Niass tey ñu ñëw ci li nga xamante ne ni moo di chauffeur bis yi di waxtaanee li nga xamante ne ni moo xew ni ki samedi muy cas bi nga xam ne moom la ñu daal di faat gannaaw ba ñu la ko jaalee yéen ñi nga xamante ne ni yéen ay nekk fii yéen kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox ci paa bi. waaw paa bi de moom suñu paa la te paa bu baax la moom moom action ba ma ko déggee sama damaa mujjee tiit ndax moom si jour bi sax ñoo fi toogoon ba may dem sa fii laa ko bàyyoon dernière minute ñëw na fi ba jaaykatu añ bi suñu jaaykatu añ ki ñuy jaayal fii añ ñëw na ba ci moom jënd fa mbuusu ndox jox ko ñaar fukk jaaykatu añ bi naa ko yor ma woon fukki dërëm mu ne ko waa bàyyil fa fukki dërëm bi maay ñëwaat ci diggante bi ba mu demee ba ñëwaat ba abbaat ko kudd mu naan damay dem añi ñëw na ba toogaat ba benn moment sa ñëwaat na ba neex man tey sama yaram daa mel ni lu neexul de. wax loolu moom paa bi. paa bi tey daa ne mel ni lu mu sentir la daal maanaam bokk loolu laa ko mën a waxee mais ñëw na ba neexaat ma tey sama yaram daa mel ni tey lu neexul après par la suite ci la mujjee dem ba man fa laa mujjee dem bàyyi ko fa mais boobu nag laa ci mujjee rek démb laa doon connecté wu juste gis image bañ ko dugalee ci groupe bi moom mais dama mujjee tiit sax ma naan lii mënut a ne par la suite receveur bu mu àndal moom xam naa ko moom laa mujjee woo téléphone mais maa ngi koy woo ba sonn mënu ma ko jot après nag ci laa laajte sama yeneen éléments yi ci lañ mën ne dëgg la loolu moo mujjee am action bu ñu yee te bu ñu bett te bu ñu tiital nag waaw. paa moom waaw suñu paa la ñun ñëpp day kaf deere bu ñu fi fekkee moom noonu loolu la ñuy mbalagantee ba des fois sax bu yore cigarette am sax man mi sax si boppam man loolu laa koy njëkk a tooñee di ko naan père yow war ngaa bàyyi tox cigarette mu ne ma non fils yokkal ñu ñaan rek xëy na dinañ ko bàyyi mais yokkal ñaan jéem naa ba sonn mooy loolu waaw. lan ngeen yëg bi ngeen toogee ba dégg ne daal dinañu koy faat ci li nga xamante ni moo di agression. ñu ne agression bi li ñu ci yëg moom dañ cee tiit am lu ñu metti trop état moom war naa def lépp surtout ma tali VDN 3 boobu loolu lu mel du bi may premier te du bii may bu mujj lii moom ëpp na. walla si man des fois sax su may gis des fois gars yi bu ñu guddee di fa jaar sax man mi di wax ak man sax sama fit du daal foofu moom war nañ cee xool bu baax a baax ñu jël ci ay matuwaay. lu ma gën a marqué moom lu ma gën a marqué ci moom bëri na trop mbalagante bi rek loolu lu rëy la des fois sax ak même gars yi sax des fois bu ñu ñëwee fi ak lonkante yi ñuy lonk bu ñëwee sax di ci wax ak gars yi loolu lu ci bëri sax moom mooy waaw. merci.